tey ji buñ ko wowutoon rek da ngay xam ne carrément dëkk bi du dëkk yoon. dëkk bi doo xam dëkkub lan la. ndax tey jii procureur bi normalement waroon naa mën a toog dégg Bah Diakhaté yëkkati ay kàddu teg ko ci Assane Mesere. Assane Mesere du tontu mais moom mu woo ko ni ko lii nga wax ci société bi. lu tax laa bëgg nga indil ma ci ay leeral mais Assane warut a pelante am na loo xam ne kenn waru see pelante. mais am na kàddu yoo xam ne waroo koo yëkkati di ko jëmale doomu aadama ak ku mën a doon. moo xam mag nga moo xam ndaw nga moo xam boo ko xisee yëkkati jëmale ko doomu aadama rek far force procureur bi da laa war a woo ni la lii kaa indi ci ay leeral. d'accord dafa autosaisir daal. waaw kaa indi ci ay leeral. si mais yow dëkk boo xamante ni lu la neex wax lu la neex def kenn du la lijjanti kenn du la wax dara nga gis benn waa joo xamante ni liggéey doo nga ko ñor Sénégal léegi la bëgg lu baax léegi la bëgg lu rafet léegi la bëgg bu waxee dara nga gis ni léegi am na ab sew njuum te nga ne nañ ko woolu ndax lan farut ak ñun jàpp dugg ci kaso bi. nit ko xam ne day wax ni damaa ami preuve damaa toog si preuve diw nangam wax lu leer nañ comme bi diw bëccëg nga ni nañ ko bàyyi. loolu boo ko réglé wuti sax yàlla sunu borom dana ko réglé. mais procureur bi li fi amoon dafa ñaaw. mais ki ngay wax est-ce que neex naa sang parce que ba mu demee ci kanam enquêteur dañuy vidéo yi yàgg na. kan te ba mu koy wax kooku a ngi fi. maanaam moom ba. waaw ak ndaw soosu kii tampi. lii nii yàgg nañ ko wax te boobu mi ngi fi. yàgg nañ ko wax moo tax ma ni la. waaw gis nga mbooleem ku wax dara ak koo mën a doon. dañ laa war a woone lii nga wax ni kaa indi si ay preuve. waaw. kaa indi si preuve. boo ñëwee nga indi say preuve ak lu mën a xew dañ laa war a bàyyi nga dem sa yoon. mais boo amuti ay preuve dañ laa war a corriger. ndax wax si am penc son bi dafa dox xam nga man may wax ak yow nga génne ko amul problème. may wax si am mbooloo nii amul problème mais ma toog taa sabab laa wax xamal nit ñi damaa am ay preuve damaa toog si lu leer lenn dong nga mën a wax ñu woolu la baa Sénégalais yi saxal ko. buñ la wooyee nag ñu xam ne kat carrément kii da doon yàq der wala kii da doon nangam wala da doon nangam mais société bi il faut que ñu defaraat ko ñuy wax ju rafet di wax si suñu diggante ak suñu morom yi loo xamante ni lu képp nag ko gis loo xam ne day yàq société bi nga dem si yoon nga pelante ko. yaa ngi nii toog ci penc mi sosal Baye Mbaye ak Yoro te yaa ngi nii naan nañ bàyyi wax lu ñaaw. gisoo ko wënuma la ko. wënuma la mu nekk si douche bi. waaye yow yaa nañu wax lu rafet waaye léegi yaa nañu wax lu rafet di ko def. non man wax lu ñaaw du ma ko wax son yi. léegi li nga def ci Yoro ak sëy bi lu rafet musuma wax lu ñaaw. li nga wax Yoro ñaawut. ma ni musuma wax lu ñaaw bis boo déggee ñu ne Assane Mesere woolu nañ ko wala téye nañ ko daa waxu ñaaw dañ maa jaay doole mais du ma wax lu ñaaw mukk si àddina. du ma waxit lu ma leerul te lépp lu ma wax dinaa ko indil preuve. li nga wax ci Yoro du lu ñaaw. du lu ñaaw waaw. a ci ñëw pare nga ci. waaw. non yow da ngaa ñëw rek waaye ñëw goo ci jàpp nañ ko daa xam nga wax nga la da ñëw nga ci la xewoon démb maanaam léegi nit ñu comprendre nañu. Assane bi muy wax démb. yow lii moo nekkoon sa raisonnement. tey yoon jox na la dëgg. mooy yow waa ji da doon wax di dem rek. ñu téye ko. nga ni kon li mu wax am na ci droit. léegi nag tey bi ñu ko téye kon ci leen lay doog a jox dëgg. bi ñu ko joxee bi ñu ko téye léegi nag téye nañ ko tey. ñëw ci téye gi. non xam nga bi ñu ko téyee man la lii laa doon xaar. xam nga après gis nga ay vidéo dem ay lacrymogène waa APR yi génn nañ. xam baayam dem na fa man si Moustapha ngoon gi Diakhaté yaakaar naa jot naa ay audio yu bëri ñëpp naa Ba Assane maa ngi jéggul man de dem ba ngay wax xam ma ne woon da nga doon kii xam ma ne woon da nga doon kii ñi naan ndekete yow sa kàddu nangam. waaw ndax xam nga yàgg nañoo wax mais bu fekkee liñ traité la ñaan lii bi ngeen ko yàgg na mais yéen bi ngeen ko traité si lañ ko woo ñun suñu liggéey la ñuy def ñun mais lépp loo xamante ni gis nañ ko société penc mi dinañ wax ñun wala lañ sa xalaat mais néewuñu kenn jàppal kenn ñun duñu yoon. d'accord mais nag am nañ droit ni kat lii jaaduwut wala jaadu na. d'accord ñoom nag ñi nga xamante ni demoon nañ di ko soutenir. mais nee buñ ko bàyyiwul tey dañuy baara Pikine. non ñoom mënuñoo baare Pikine. yow vidéo yi gisoo ko. nee na tey buñ ko bàyyiwul Pikine moom oto du dem oto du dikk. dañ koy baare loolu moom dañuy wax noonu rek mais loolu moom buñ ko sax jéem nañ ne tekk bàyyi yoon mu def liggéeyam bu fekkee ni am na ay preuve nañ bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi. bu fekkee amuti preuve am na lu. boo demee si TikTok wala nga dem si naa ko fekk nee naa leen képp koo xamante ni waxal na nit lu du dëgg rawatina gouvernement bi nga insiste sa maanaam nga wax loo xam ne du dëgg ñun la ñu araftu la nga bañ ñu wax bu mënta indi preuve nañ la tëj ci kaso bi. bu fekkee nag wax nga lu dëgg ña nga toogal araftu la nga bàyyi mu sedd. Bah Diakhaté nag mënuñu ko woote woowaale wuñ site internet yi mu doon defee sorti site internet yi nañ leen woo. déet waay waaw lu ci seen yoon. fa la jàdd site internet nit di jaa ngaa yaa ngi defar ma de li nga wax garaaw na lu tax nga koy jàllale si sa télé kon nañ leen woo laaj leen lii lan moo tax ñu jàllale ko seen télé. ok waaw ndax it vidéo yi si ay télé la jaar. waaw jaar si ay site internet yu mag ay kilifa nekk fa xam nañ ni lii jaaduwul du dëgg du yoon mën naa tas réew mi mën naa taal réew mi nga bàyyi muy jàll kon dañ leen a war a toppee détournement de conscience ak it complot de kii. complot de nu mu tuddati toppe noonu lañ leen ko toppee. complot du yoon nu mu tuddati mooy lan. hélas dana si àgg.
détournement de mine conscience ak détournement de lan. confiance conscience lépp. waaw léegi topp mu ni chaîne bi mu doon waxee moom moo ko moom. ndaw si waajee ko moom. non scène bi ñu fi traité démb waxewu ko fa waxewu ko si seenam. waxewu ko bi ñu fi traité démb. waxewu nga yaa ngi gis ki jàkkaaram ko xees naan ko yaa ngi déformé ak yaa ngi nangam ak yaa ngi nangam. d'accord ba mu xamee ne day déformé wurutoon a jàll. déformé nañ leen woo ñoom ñuy leeral télé yeet ñu saytu leen bu baax képp ku fi jàllale wax ju mel noonu ñu woola la lii nga jàllale lu tax nga jàllale ko. d'accord ndax fii solution yooyu dafa jaar solution da nga def sa émission bay bëgg a dee bu yooyu amee ñu coqati yëpp. sànni sa àll. waaw mais loolu pour dimbali nit ki la rek. waaw xam nga fi bari na nit ku fi ñëw wax fi aw toj-toj. après dañ koy dagg. am na kay émission histoire bu ñu fi defoon ñoom mu doog yéen ñu tax ni histoire bu jàllee day taal réew mi ba léegi mi ngi poubelle. waaw kon nag wax maami jàmbur yi lu ne mu wax leen. maami jàmbur. billaay émission boobu ba nekkee fee. waaye doon nett histoire maami jàmbur yi ma ne ay waaye émission bi bu jàlloon mu di nit ki kenn ñi mu ko jàllale kii ni mu wax demewut noonu. mi ngi